asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dal leen a jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie tey dañu ñëw pour wan leen benn astuce si téléphone muy nag ngay def ba effacer benn image si sa photo exemple yow da nga photo woon benn photo mais si biir photo bi dafa am ay images yu nekk si ginnaaw te yow bëgg nga koo dindi te du yàq dara si photo bi tey nag damay ñëw pour benn site boo xam ne dina la mën a permettre nga dindi image bi nga xam ne dafa nekk si sa biir photo ba mu des arrière plan te du yàq dara si image bi loolu nag pour nga def ko c'est très simple ñu ngi lay ñaan tamit bu fekkee ne bii may première fois bi ngay doog dugg si seen Like Mobile nga bës si bouton abonné bi daal di aimé vidéo bi partagé ko activé cloche de notification bi loolu dinañu yombal liggéey bi ñuy def te doo si fay dara léegi nag naka la ñuy def mooy dañuy dem directement suñu navigateur mën na doon Google Chrome mën na doon mën na doon Google voilà yëpp ça marche lii nag yàgg naa dina am ñoo xam ne dina leen intéressé parfois da ngay gis koo xam ne day jël benn photo ba pare mais photo bi day dem toog ba mu yàgg mu gis benn loo xam ma ngi gis ginnaaw photo bi te mu bëgg koo dindi te bu ko dindee amaana mu yàq photo bi tey dama leen wax naka ngay def ba dindi bépp image bu nekk si sa biir si sa ginnaaw photo te du yàq dara si photo bi léegi day dem directement suñu Google Chrome pour wan leen voilà astuce bi léegi bu ñu demee suñu Google Chrome léegi lan la ñuy tapé muy Clean Up Pictures voilà léegi bi site bi anglais yi ñoo ko defal voilà muy Clean Up Pictures voilà léegi dinaa leen defal lien site bi si première discussion bi pour ngeen mën fee ñëw directement pour mu gën a yomb si yéen voilà léegi dañ ko defoon version ordinateur léegi nañ ko def version téléphone bi pour wol leen ko léegi boo defee Clean Up Pictures automatiquement première site bi mu la détecté si kaw moom ngay cliquer voilà léegi nag moo ngi directel premier lien bi nekk si kaw dañ koy cliquer pour wol leen voilà léegi boo cliquer fii mooy tijjeeku léegi moom da lay wax exemple site bi nan lay demee voilà boo xoolee exemple bi may nii ma ngi lay wan effacer nan lay effacer voilà image yi nga xam ne dafa nekk si photo bi te du yàq dara si image léegi bu fekkee da nga am sa image nga bëgg dindi da nga am sa photo nga bëgg dindi image bi nekk si ginnaaw da ngay cliquer film bi dal appuyer ici pour changer votre image voilà léegi boo cliquer nga xaar sa galerie daal tijjeeku maanaam sa photo yi daal tijjeeku léegi nga dem xool photo bi nga xam ne da nga bëgg a dindi voilà image bi nekk si ginnaaw ba mu des photo bi kasa léegi ñun dañuy jël exemple si photo bi léegi photo bi bu ngeen xoolee si ginnaaw yéen a ngi fi gis voilà yéen a ngi ay images yoo xam ne maam ñun bëgguñu mu nekk suñu photo maam dañoo bëgg mu des photo bi kase léegi naka lañ def mooy voilà léegi am na fu la bindal brocher léegi da ngay xool taille bi pour mu gën a neexal lii léegi mën nga ko wàññi voilà léegi boo wàññee après léegi nga dem commencé nag léegi da ngay tapé voilà sa da ngay jël sa baram di cliquer voilà léegi nga cercler fi nga xam ne moom nga bëgg mu deñ wala léegi nan tapé fi nga xam ne moom lañ bëgg image bi deñ léegi boo ko tapé pare am na fi mu la bindal nettoyer voilà nga cliquer fi mu la bindal nettoyer léegi boo cliquer nettoyer voilà léegi ñu xaar mu décharge léegi boo cliquer nettoyer ñu xaar mu décharge nga xaar mu nettoyer léegi automatiquement léegi liñ soxaloon mu deñ léegi deñ na mais dafa am lu des ba tey da ngay continuer voilà léegi nan tegaat suñu baaram pour voilà léegi voilà nan effacer waat voilà comme li arrière li nga bëgg mu dañ rek moom ngay teg si baaram pour nettoyer ko voilà léegi nan cliquer nettoyer léegi boo cliquer nettoyer nga xaar mu recharger waat encore voilà léegi boobu tamit dañ na léegi ñun ban leen bëggal mu dañ mooy bi nekk à droite voilà bii de ma leen wax nag même photo bi tamit boo ko laalee moom it day comme yi nga bëgg nga xam ne da nga bëgg mu dindi si photo bi rek moom ngay effacer voilà léegi da ngay moytu mu laal photo bi voilà léegi nan effacer waat léegi ñu cliquer nettoyer léegi ñu cliquer nettoyer léegi foofu tamit dañ na léegi temps bi nekk suuf tamit maam heure temps bi nekk suuf moom it dañoo bëgg mu deñ si photo bi voilà léegi moom it nañ ko effacer voilà ñu xaar mu recharger waat voilà léegi ça reste léegi nañ continuer ba tey léegi dañuy continuer si temps voilà léegi dañ tegaat suñu baram pour effacer ko léegi ñu cliquer nettoyer voilà léegi ñu cliquer nettoyer ñu xam ne décharge léegi automatiquement mbooleem image bi nga xam ne dafa nekkoon si suñu photo bi te bëgguñu mu nekk si léegi dañ na léegi comme que pare nga nag ngay def si kaw am na fi mu bindal
enregistré léegi boo cliquer enregistré da ngay pousse ba si dernier bi voilà léegi boo poussé ba si dernier bi am na fi mu la bindal enregistré sur l'appareil léegi boo cliquer enregistré sur l'appareil automatiquement léegi photo bi ma ngi si sa téléphone léegi dañ dem suñu galerie pour wan leen photo bi ñëw na wala ñëwul léegi bu ñu duggee suñu galerie voilà léegi ñu dem download voilà léegi ñu xool photo bi léegi automatiquement photo bi wàcc na si suñu téléphone léegi nag photo bii nii arrière maam image yi nga xam ne dafa nekkoon si ginnaaw maam dañ na ba comme niñ ko bëggee léegi naka lay def dañ leen won photo bu njëkk bi ak benn bi ñu xool ba xam voilà léegi nañ leen won première photo bi voilà ñu won leen première photo bi léegi ñu won leen première photo bi voilà léegi yéen a ngi gisoon ko léegi première photo bi muy nii deuxième bi moo nekk nii tamit yaakaar naa astuce bi dina leen intéressé bu fekkee ne da ngeen a jëloon benn photo am ay quelques images yu nekk si ginnaaw ngeen bëgg ko dindi te doo leen bëgg photo bi dara yàqu si yaakaar naa lii dina leen mën a intéressé léegi bu dee dañoo amaat yeneen photo ñu bokkaa def noonu c'est la même chose fi ñu jaaroon rek lañ jaarat pour mën a dindi image bi nga xam dafa nekk si ginnaaw voilà sama gars yi à la prochaine bye.